final raw ko du arbitre sifflé waat na ko waaw diggante Ibrahima ak Saliou waaw Ibrahima Loum stop ak Saliou stop takk na ko stop takk na ko stop takk na ko kottu na ko waaw boy ba am na résistance ndeysaan stop ang tawet ga ba tey de lan mooy xew da koy songalem déet Ibrahima Loum Saliou Sarr arbitre waaw ñoom sa action ba tey de waaw Saliou bi am na résistance de ndeysaan arbitre waat na leen ci digg géew bi waaw final ba neex na aca final raw ko du waaw jeexagul ba tey de ndeysaan waaw Adama ngi noonu moo daan léegi demi final bi ndeysaan final poids léger ba nekk noonu diggante Adama Diouf Cheikh Ndiaye Thank you.
waaw xale yaa ngi ca combat ba tey ndeysaan final raw gadu ba métti na diggante Ibrahima Loum stop ak ki xam ne mooy Saliou Sarr temps bi jeex na ndeysaan kii di Ibrahima amoon na benn avertissement waaw victoire de Saliou Sarr waaw Saliou jël na raw gadu ndeysaan ci kaw Ibrahima Loum aca top c'est parti final poids léger baa ngi noonu ndeysaan Jiyaramu production moo ñu woon fii ci somb Yandé Codou final poids léger ñetti saaku ceeb lañ leen di tegal final raw gadu ba ñaari saaku ceeb muy juróomi saaku aca Cheikh Ndiaye moo nekk à gauche moo poids soob la dëkk ndeysaan Adama Diouf wala nga ne Badou Mbaye bun fo sow waaw loolu mooy final poids léger car masha Allah bëri woon nañ lool waaw mën naa ne 21h ba léegi ñoo ngi ci lambu ji ndeysaan waaw aca Cheikh Badou Cheikh Adama Diouf Cheikh a ngi koy manipuler doole Cheikh Ndiaye daan na ko Cheikh Ndiaye soob jël na lambu ji